Baye Serigne Ngom ñoom ñëw Mbambilor xew Alaaji Njaga jiital kaar yi yóbbu ko sëriñ bi sëñ Fallu tibb suuf jox ko ni ko sotti ko ci sànd gi fu sànd gi yem Njaga gi yem Alaaji Bamba Jaw léew yi dox sëñ Fallu waxoon ak sëñ Mbay Ngom ci Mbambilor ah léegi nag Baye Serigne Ngom ñëw liggéey bi booba fii kat am na ñetti yoon yooyu teg nañ fi sunuy suuf ci Ndakaaru fu nu doon rek ñu jëlee nu fa dañu doon ël bu leen fi toog ñu ni laay bu mu fi amee ba muy dox di dox ba nu jóg ñetti jataay Cheikh Mamadou Lamine Bara di jëkk dégg sëñ Bamba ni ci xilaafa gi ñëwee 45 la sëñ Fallu toog ci xalifa gi ni kur ba nag rafet benn jiba moo das ba ndaat juróomi sooroor sànn Fallu wu ni wélee tee bi doo fiy jóge tibb ca ndox ma coow li bari sëñ Bara yooyu nanu ñaari yoon ñu léegi mu ne li ma bëgg mbakki yoo ko man def ko def na ko bu kenn xuloo kenn nañu mbakki yi du ma am sëriñ Bamba bàyyam di ko yóbbaale nag ci dayri yi ñu ni Masaalik dana taxaw baa du taxaw mu futti ku rek Cheikh Sidil Maxtaar def ci milliards yu bari sëñ Bara def ci milliards yu bari waaye li daloon sëñ Fallu dal sëñ Muntaxaa xeer wu jëkk wi sëñ Muntaxaa wu mujj wi moom ku fi toogal sëñ Tuubaa nee nga ko demal Ndakaaru ba liggéey bi sotti li ma ci gën a neex sooroor yi jëkk a taxaw boo duggee ci autoroute bi boo rombee jam ñaajo tokkamtikul sooroor yi sëñ Bamba képp ngi seen Dakar waaw dëgg la de guy masaa di yegg sëriñ bi xuus ñëw jullee ko waaye ma gërëm lislaam bi waaw ndeysaan kër yi diine yi kit ànd nañu ak sëñ Muntaxa ndax amul benn tariixa bu des ci réew mi te fekkee ko keroog ba muy julli jumaa ji dégg nga la ko Pape Malick waxoon bu sëñ Babacar dégg nga barki dem sëñ Babacar Si Mansour yebal Sidi Mohamed ak Alaaji Mansour Mbay ñu toog ci kanamam ñu jox ko sees Sidi Mohamed fil sees ba ni duma ko jàppe sama mag ca mag ne laa koy jàppe Sëriñ Tuubaa la yooyu di dox ba sëñ bi del siwaat Ndakaaru yooyu yépp nag ak ñi fi nekkoon mbakk yu baayam jàpp na ci loxoom muy ànd ak ñoom ba at ne ko daf ko at ne moo tax kuy dem sa dayra yóbbul sa doom mu téye ko coow li bari waaye sant naa yàlla sant mbakk yu du tontu liy ŋaax ciy bot ku ko tàccub nawet sa baxaw booy laa ilaaha illallaah liy ŋaax ciy bottu nawet ku taxaw tey bayal Sëriñ Tuubaa bëgg sa mbay rafet mott mu naaw mu ŋaax nga tott ko sa baxaw booy mu dëgmal sëriñ bi tette ko te kat mbakk yu defu ci dara sëriñ bi da koo dimbali ba mu yeggalee mu tiime na ko yéen bi téel ko ba du daanu mu jox ko ndam li nag ku ko xeex sëñ bi ngay xeex kon jëwriñ su wëlbati ko ànd ak taalibe yi def loolu am ngërëmal Cheikh Mahamadul Muntaxa waxoon naa ni mbooloo mi li muy bari bari sëñ Muntaxa ku ne mënul mu nuyu la waaye ku ne mën na laa xool bëtu yërmande gis nga mbakk yu kaalaam gii Cheikh Abdou Khadir moo ma ne woon kaala bu jëkkee ci ndigg bu demee ci bopp dootu fa jóg sëñ Muntaxa teg na ko ci boppam bi kenn mënu ko dindi beneen bi